Notre plus grand plaisir est de vous servir, mesdames et messieurs. Bonsoir, bienvenue sur Wassare Célébrité, la télévision qui est en train de camper le décor merveilleusement bien partout au Sénégal et oui même à travers le monde. Comme d'habitude, à chaque fois lu ñu koy def mooy maanaam invité fi ndaanaan joo xam ne boo ko waxee ñëpp bëgg ay saa yu waxee tamit ngeen déglu ko bu baax a baax parce que fu mu toll nii moo tudd kii di le Faramareen, le Golden Boy, le choix du peuple, le précurseur de la musique sénégalaise Wally Ballago Seck WBS. sanga tudd kii di Idaly moom la woyoon woy bu rëy ba Idaly sama waay la moo tax nga ne xam ne kii doomu ndeyu dëgg Wally Ballago Seck la Idaly le Faramareen moom nañu dalal tey seen biir émission l'homme de la semaine mu wax ñu lépp li nga xam ne nii moo doon actualité nag boo ko waxee si sa wàllu showbiz dañuy wax xam ngeen fu mu toll nii nag showbiz bi daay yëngu lool te moom il faut mu wax si wala mu wax seen lenn la nga xam ne nii mu ngeen ko dégg te mu ngeen si dut baaraam salaamaaleykum Idaly. salaamaaleykum seen maa ngi lay ziar baax a baax di la wax soo paree dinaa la wéef 100 000 francs ci li nga bàkk Wally ci li nga bàkkoo Wally sax xam mais ci li nga wax quoi ci Wally parce que man mooy loolu macha allah di ziar ñëpp di ziar sénégalais yi di ziar fans Wally Faramareen yi bàyyiwuma kenn parce que Faramareen ak Ramdan bokkul damay njëkk a sant Faramareen ba pare mooy ñuy baal si Wally ñëpp ñoo xam ne ñuy bëggee Wally moo xam nga nekk Sénégal moo xam nga nekk Europe foo mën di nekk rawat nag Gambien yi Mauritanie yi fu nekk ñëpp a bëgg Wally ci àdduna Wally kenn bañu ko ci àdduna ku ko bañ rek xamal ne da ngaa mënul àgg ci moom wala mais kenn bañu ko di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant nag Serigne Saliou sama lépp moo ma def li ma doon ginnaaw yàlla di sant maam Cheikh Ibrahima Fall sama Serigne sama lépp man ku ma xam-xam ne Baye Fall laa Wally nii ngay gis ni mu koy toppee Cheikh Ibrahima laa gën a njëkk a dugg sama diggante ak moom pare barke maam Cheikh Fall parce que xam naa ne Baye Fall la te man Baye Fall laa deretu Baye Fall mooy daw ci man moo tax ma topp ko kon nag Wally du ma mën nee naa du ma wax ci kenn ku dul Wally du ma laaj ci kenn ku dul Wally kon di sant yàlla Wally nag ci moom laay wax ci moom laay commencé ci moom laay leb parce que mooy le centre du peuple moo ma sagal moo ma sigil moo ma def li ma doon tey bu ñu may dékk micro tey grâce à Wally Ballago Seck ku dul sant nit nag doo gërëm yàlla te ni ma yàlla def tey Wally la ko jaarale kon dama koy sant di ko ñaaral comme li nga wax mooy woy rëy moo xam ne macha allah ba may dee du ma ko fàtte te du ma lu ma mën a def ci àdduna du ma ko mën a fay parce que nit ki nga xam ne moo tax ñu xam la moo tax tey nga am li ngay am ci àdduna ginnaaw yàlla parce que yàlla du la jox wërsëg direct daa am fu koy jaarale lu baree bari man nag li ëpp sama wërsëg ci wàll la ko yàlla di jaarale ma koy sant yàlla di ko sant bu baax a baax tey fu ma àgg tey ci showbiz wala lu ma àgg tey ci àdduna bi tey grâce à Wally Ballago Seck doomu Papa Thione doomu Mama Diaga doomu Diaga comme ni ko ñaari waxee doomu Diaga papay Diaga mooy Wally Ballago Seck loolu amul fenn wala déggoo ma Wally Seck kenn du moom c'est le phénomène de la musique sénégalaise. comme nu am habitude di ko waxee man la doomu Diaga waaye man la tamit bàyyi Diaga fu mu toll nii ñu koy ñaanal doom jooju encore une fois di ko félicité waat mu màgg ba teral leen alors tey dañuy wax maanaam si wàllu showbiz nag fu mu toll nii boo ko waxee xam ngeen bi actualité bi avant sax ñi ñëw si benn partie bi ñëw moo xam ne moom mujjee génn muy kii di doon jéego gannaaw ba lépp xewee mu daal di génn ne Wally Seck li muy def affaire de ngistal la parce que am na ñoo xam ne ñu ko gën a jege may leen oto donc muy jël oto di ko nekk may kii mel ni Ndeye Ndiaye Bane yaa ana kàddu yooyu nan nga koy gisee. Seydou nga baal ma tuuti rek mais baal na ma de ma bëgg nga baal ma tuuti rek comme li nga wax noonu sortie bi mu génn wax ko yaakaar naa mës na njëkk a génn wax ko après Ramdan kenn faalewu ko Faramareen kenn faalewu ko xanaa ñun ñi nga xam ne ay xeexkat lañ xeexkat mooy ñun ñoo yor. loo xam ne képp koo xam ne génn nga wax ci Wally naka sul noonu ñu ñëw génn wax li nga xam ne moom la ñu xam ci Wally aussi ñi nga xam ne xamuñu muy ay Faramareen muy keneen koo xam ne xamul tey fokk ñu def sorti génn waxal leen ñii ay soskat lañ ay waxkatu bon lañ ay yàqkat lañ moom wax nag waxoon na ci Wally mu coûté ko cher moom tey fu mu àgg tey comme li wax fu mu àgg tey ginnaaw yàlla Wally Seck la barke Serigne Saliou waalee ko woy rëy yoo xam ne foo ne doon jéego ñëpp xam ko tey teral na ko guddi teral na ko bëccëg jox na ko alal ju nekk ci àdduna barke alxuraan man taxaw naa biir 2S barke Serigne Saliou yu def émission pare Wally génn moom mu ñëw ci oto bi Wally teral ko lu rëy barke Serigne Saliou billahi wallahi du ma wax lu ma gëmul barke alxuraan du benn du ñaar kon tey nit ki doo nekk ak moom tey mu neex suba naqari sax amul parce que Wally kenn du nekk ak moom muy naqari yàllaa ko jagleel barke Serigne Saliou Mbacké kenn du nekk ak moom muy naqari amul lu du naqari nag comprendre nga mais du naqari Wally
parce que xam nga tax ku yàlla àndal la borom xol bu rafet la Don Diego nag moom dégg naa li mu wax mais xam nga genre yooyu dañoo raté seen live xam nga raté live mooy bi nga nekkee showbiz bi ba léegi macha allah amul lenn loo xam ne prouvé nga wala lenn kon kooku man bugguma sax di wax ci moom xam la moo tax du sama nawle du référence nit da ngay am référence tey amul benn doom booy am nga ne sama doom bu ma mu mel ni moom da ngay am référence dafa raté live am man dama naan moom plan B la nekk ñun plan A lañ nekk plan B dafa raté live am nekk plan B kon kooku jarut topp jarut tontu moo ko nag xam la ma tax mais damay leeral ñeneen ñi nga xam ne askan bi nit ku bon ni muy mel ak nit ku koo xam ne tekkiwul dara wala nit koo xam ne day fecc coloré ni muy mel comme genre boobu lay mel parce que day fàtte démb seen kuy fàtte démb doo gor am na fu ñu jaar ma ak yow boo ko fàttee rek wala nga toog ëllëg di ma ŋàññi te doon mu neex yow doo gor deretu gor buñ la jamee deret gor du naaj ci yow barke alxuraani karim kooku du gor parce que xam nga nit booy ànd ak moom muy neex te naqari am fi comprendre nga da ngaa war a sant même bu ngeen ceqatul dara sax amatul leen problème demal diggante leen teel sa bopp mais doo ko jéem a yàq wàll nag du ko ñuy yàq ñeneen ngis sal wàllu waxoon na ko fi ñeneen wàllu lu mu def ngis sal waxoon na ko fi ba am lu ko ci fekk mu encore ñëwaat dal ci El Hadj Ndiaye ba nu mujjee kaso la mujjee bu mu génnaat yàq ñaar yëpp yàq na 2S yàq na ci Wally Seck amatul fenn fu mu jëm comprendre nga bu ko neexee yem bu ko neex mais ñun du ñu nangu kuy taasal jaru Wally te mënu ko taasal sax gaa comprendre nga Wally lu may ngis sal la loolu ñoom ñu bon ñoo koy wax rek Wally lépp loo xam ne def na ko daf ko def ci xol bu yaatu da ko def ci xol bu sell da ngay dégg mu naan Wally ñi mu nekkal ñoo gën a yooyu oto ñun am nañ lu ëpp Wally am nañ lu ëpp oto ci Wally barki Seexul Xadim nee ma lan la muy mbëggeel bu sincère mooy lépp bu ñu joxoon àll ci biir te yëguñu bëgguñu ñun bëgguñu ko amul sens loolu mooy ngistal kon comprendre nga mu ne ñun nag ramadan yëpp laa wax wala ñi nga xam ne ñoo ko jege wërsëg nag buy ñëw ci nit la koy jaarale mais tey ñun mën na njëkk ci Wally te duñu am oto kenn ñëw fa suba may ko oto dañ ciy fier dañ ciy kontaan xam la moo tax wërsëg kooku la yàlla moo bind wërsëg te yemalewul bu ñu waree am oto ci Wally keneen ak keneen ñi tas ci Wally dañuy am oto force ci kattan yàlla mu jaare ci Wally wërsëg bu egseegul doo ko gàttandu day ñëw Wally képp ku nekk ak moom yaa ngi kontaan ci moom bu oto yaa ngi am ci moom leneen je comprends nga ñun li ñu am ci Wally moo ëpp oto barki Seexul Xadim mais est-ce que tamit wax ji mën ngeen ko bañ a jëlee xas ngeen jëlee ko maanaam côté positif parce que tamit peut-être bu leen jàpp ne képp koo xam ne wax na si Wally lu négatif rek da koo bañ wala da koy xeex parce que tamit lu mu wax tamit ak lu mënti doon mun nañu ko jàppee dëgg d'une part parce que Wally am na ñu ko jege dëgg-dëgg yoo xam ne nii amuñu oto tey jii booy xool ay kooku mu tudd garde korom boobu noonu am na yeneen garde corps yu muy tudd ay 50 ñoom ñëpp tamit ñoo ngi si te ñooñu ñëpp sonn nañ si Wally yàgg nañ si Wally depuis 2009 ñoo ngi si moom te amaguñu oto loolu tamit d'une part mun nañ gëm nii loolu tamit dëgg la. Sène yow da ngaa dëggal li mu wax yow mii di wax nii. non damay d'une part mun na nekk dëgg dafa mel da ngaa dëggal li mu wax weddi wax ji ma wax muy waxu yàlla man waxu yàlla laa andil nee naa la wërsëg yàlla moo koy joxe mën naa fi njëkk am fi 10 ans ci Wally nit ñëw fi suba wërsëg ëpp ma wërsëg ci Wally wala déggoo ma fi mu teeg njaayraam boobu mu wax ak keneen man mii ñaata nit ñoo naan ma dañ may rom may dox bu ñuy fubali démb rek añ mujj ñëpp yéeg seen oto ma taxaw di xaar taxi wala xaar ku ma yóbbaale noonu ma nag Wally war na la jox oto may leen Wally maa ngi moom du oto lañ àndee du Europe lañ àndee du xaalis lañ àndee Wally Cheikh Ibrahima Fall lañ àndee ak mbëggeel bu naturel moo ko bëgg je comprends nga ñooñu wax nag ay njaayraam boog ay noonu moom dafa cité ay tur wax lu ko neex mais wërsëg yemul ñu nekk ci Wally képp ku ci war a am oto wala mu wax oto avion sax ci Wally di nga ko ci am mais moom yàqkat la yàqkat der la comprendre nga te du nit ku baax xam nga moo tax nit ku baax parce que du référence ni da ngay génn ci làmmeñ lu rafet man nag ñëwuma pour ŋàññi ko ñëwuma pour lenn mais dama wax sénégalais yi muus nañ vraiment ni xam nañ yàqkat yi Wally saa yi defee ñu wax mais barke alxuraan suba day defaat te Wally moom mel noonu Ndeye Ndiaye bànna yaa oto bi wërsëgam la woon falee que mu demee nii mu ñëw soirée Wally wax fa li mu wax xëy Wally may ko oto force day am parce que wërsëg fu muy jaare fu nekk lay jaare yow mi mën nga jóg léegi tase Wally may la oto yow miy seen barke alxuraan mu bett sénégalais yëpp Wally moo mel noonu Wally xoolul noonu mag ay lii Wally day xool ki nga xam ne yàlla xëy na yàlla boole ko wërsëgam mu jox ko nit day Wally day xëyee këram wala mu gonte këram du xam ne mu tase moom ci mbedd mi mu may ko benn 200 000 wala 500 000 kooku wërsëg la te man mi yow ak moom nekk ak moom
wërtëg suñu wërtëg jour boobu du sama wërtëg loolu day am wàll lu nekk li ma defal man defal na ma lu nekk wàll li ma defal moo gën xaalis fexe na ba àdduna xam ma fexe na ba àdduna respecté ma loolu mooy lépp avant tout xaalis ay oto nii ay kër fi la yem jarul topp nit jarul ngay ànd ak nit ci moom wala su ma àndee na lay ànd ak moom ci oto wala ma bàyyi ko ndax ci oto wala ma ànd ak moom ci kër wala ci koom-koom barke Cheikh Ibrahima Fall billahi waxtu yu ñu nekk jeudi bi ñu nekk yal na ma yàlla bañ la Wally à vie Wally ànduma ak moom ci oto xaalis ak leen ñeneen ñi ànd ak moom itam dañoo ànd ak moom ci ngor ak ci dëggu ak ci jëf ju rafet barke alxuraan karim nit ku baax la